askan wi soxla na yërmande jëm ci ñoom ci wàllu njàng mi ci wàllu paj mi ci wàllu liggéeyu xale yi puisque chômage bi sonal na sénégalais yi sonal na sénégalaises yi mais ndaw ñi la gën a sonal ndaw ñi la gën a laal moo tax ñu tabax ci programme spécial boo xam ne dinaa ci dellu si bu may daje ak ndaw ñi insha allah xam nañu ne weeru koor la mais malgré loolu seen mobilisation bi rafet na trop kontaan naa di leen sant di sant en particulier suñu mbokku jigéen ñi comme ni ma koy waxee fu ma dem rek li may seetlu mooy ci liggéey bi comme ci mobilisation politique bi borom musóor yi ñoo ci man borom képp mën nga ko wax lu ne doone amul xam-xam doone amul compétence doone amul diine doone bëggul Sénégal donc président ñi ngi ñaan yàlla au soir du 24 mars yàlla teg réew mi ci sa loxo incha allah jërë ngeen jëf